parce que loolu régime bu réussir réforme yooyu la ca des teg ay briques rek mu jëm kaw ci tànk yooyu la ñu nekk di ñaan yàlla jàppale ñu si waaye it le peuple sénégalais ñuy ñaan mu doon un peuple conscient parce que ñii essaie yàq xel yi bëri na ku ñu dénk réew 12 ans defoo fi dara nga ñëw ne ci ay weer nga ne yow léegi yaay opposant ba am takk say rajo ak say kii di wax defe naa dañ leen ko yombalal rek man de bu doon man ak man dong yàlla xam li tax dew ma président bu doon man ak man dong wax ji dina néew léegi ci réew mi parce que ñi warul wax rek kay wax ñi waroon noppi di raser les murs ñoom rek kay wax fi mu toll nii la ca des nag mooy problème yi ngeen xam ne posé ngeen ko parce qu'il fallait que je commence par le cadre global wax leen li ñu tax a ñëw fii ak wax leen fi ñu toll ci jéego yi ci réew ma doog a ñëw ci seeni préoccupations yoo xam ne dégg nañ ko man damay commencer par féliciter leen parce que li andi changement ci réew mi kenn jiituwu leen ci te gëm naa ni politique taxul ngeen def ko par parloo taxul ngeen def ko waaye gëm réew mi patriotisme moo tax ngeen def ko léegi wax nañu député bi fi nekk bu élection amaan yéen a njëkk a doon indicateur ndax décalage horaire bi yéen a ñuy njëkk a dégg seen résultat mu jëm kaw ci tànk yooyu la ñu nekk di ñaan yàlla jàppale ñu si waaye it le peuple sénégalais ñuy ñaan mu doon un peuple conscient parce que ñii essaie yàq xel yi bëri na ku ñu dénk réew 12 ans defoo fi dara nga ñëw ne ci ay weer nga ne yow léegi yaay opposant ba am takk say rajo ak say kii di wax defe naa dañ leen ko yombalal rek man de bu doon man ak man dong yàlla xam li tax dew ma président bu doon man ak man dong wax ji dina néew léegi ci réew mi parce que ñi warul wax rek kay wax ñi waroon noppi di raser les murs ñoom rek kay wax fi mu toll nii la ca des nag mooy problème yi ngeen xam ne posé ngeen ko parce qu'il fallait que je commence par le cadre global wax leen li ñu tax a ñëw fii ak wax leen fi ñu toll ci jéego yi ci réew ma doog a ñëw ci seeni préoccupations yoo xam ne dégg nañ ko man damay commencer par féliciter leen parce que li andi changement ci réew mi kenn jiituwu leen ci te gëm naa ni politique taxul ngeen def ko par parloo taxul ngeen def ko waaye gëm réew mi patriotisme moo tax ngeen def ko léegi wax nañu député bi fi nekk bu élection amaan yéen a njëkk a doon indicateur ndax décalage horaire bi yéen a ñuy njëkk a dégg seen résultat kon yéenay les premiers à avoir acté le changement ci kàttanu yàlla di leen féliciter ci seen endurance ak seen résilience ndax sori sa réew dafa métti man de juróom fan yi rek bëggatuma dara lu ñibbi Sénégal doyal naa sëkk réew mi rafet na yaatu na waaye doyal naa sëkk ndax nit ku ne sa dëkk rek nga am moo tax jàmbaar ngeen man chaque fois su ma gisee un expatrié dama koy naw parce que xam naa ni yombul xëy dem ci réew moo xam ne xamoo fa dara xamoo seen culture xamoo seen aada xamoo seen gëm-gëm seen làkk sax déggoo ci dara nga war a réadapté wu nag moo tax réew mu nekk mboolem seen ay doomam daf leen war a bàyyi xel waaye rawatina nag ñi nekk ci biti ndax ku tukki rek tumuranke nga ku tukki rek tumuranke nga wax naa ko keroog may dem Burkina Faso nee naa leen yàlla dafa xam loolu ba ki nga xam ne dafa tukki néew di doole la ko tuddee ab dayif boo génnee si ko takk say bagage rek néew nga doole moo tax boo doon julli ñeent sax mu ne la may naa la nga def ko ñaar parce que xam naa ni fi mu ne nii sa kattan bëreetul kon na ngeen xam ni président Bassirou Diomaye
ak sama gouvernement am na yitte trop ci xam ci yan anam ngeen nekkee ci bitim réew te nu ñuy gën a demee rek di gën a stabiliser réew mi dina bëri yoo xam ne di ngeen ko gis réew war naa mun a am des statistiques fiables ci ay doomam yi nekk bitim réew ba sax xam kenn ku nekk ci lan lay yëngatu gis nga réew mi ñu nekk nii bokk na ci seen force boo leen laajoon léegi nañ la ne ñaata chinois ñoo nekk bitim réew ñaata ñoo yëngatu ci commerce ñaata ñooy jàng xam-xam ban xeetu xam-xam la ñuy jàng ku ci pare jàng boo paree jàng rek dinañ la def rappel ne la proposer lañ la telle chose rawatina nag boo demee jàng ci domaine scientifique yi gën a poussé Sénégal nag tolloogul foofu léeg-léeg su may dem benn réew dinaa laaj ministère des affaires étrangères waa ñaata sénégalais ñoo nekk ci réew mi ñaata ñoo ci étudiant ñaata mais dinañu am jafe-jafe génne la statistique yooyu liggéey la nag boo xam ne président de la République jox na ndigal pour ministère des affaires étrangères soobu ci am na lu ñu ci yor ba noppi waaye dañ ko war a gën a travailler gën koo préciser ñuy ñaan ngeen jàppale leen si peut-être fii Chine du am problème boobu mais léeg-léeg li ñuy wax mooy yenn réew yi sénégalais dañuy bañ a ñëw sax ci consulat yi pour identifier wu parce que dañuy bañ ñu mën leen situer ñaareel bi mooy yenn jafe-jafe yi ngeen xam ne yéen a ngi koy dund ci wàllu kayit loolu tam nous en sommes conscients wax nañ ma seen doléance ci am possibilité ñuy defar ay passeport ak yeneen documents yi à Guangzhou bi ma ñëwee lañ ma ko dama egsi rek ambassadeur wax ma ko consul bi tam bi ñu dajee wax na ma ko dinañ ci liggéey lu ñuy examiner la parce que jamono ji ñu toll président dafa joxoon ndigal pour ñu travailler sur la carte diplomatique du Sénégal et ñu xool aussi ni ñuy yombalalee yenn mbir yi critères yi ñuy jël en ligne en compte mooy d'abord nombre sénégalais yi dund ci bërëb waaye distance bi séparé foofu ak Sénégal ba nga xam ni léeg-léeg peut-être nit ki li mu war a dox ci ay kilomètres pour mun a dem régler papier am dina xaw a jafe am naa yaakaar ni bëgguma jël engagement ferme ëllëg ngeen dama yaa ko fi waxoon waaye dégg nañ doléance bi te dinañ ci taxaw bu baax am naa yaakaar ni dina am ay yombal yu ciy am jafe-jafe yi ngeen am ci réinsertion retour j'ai bien aimé li suñu rakk étudiant bi wax mooy nit ñi bu ñu dellusee ñu mun a am cadre propice bu ñu intégré problème bi nag problème global la gis ngeen jafe-jafe yi nga xam ne même étudiants yi nekk biir réew ma am nañ ko gannaaw bu ñu paree seen njàng pour mun a am possibilité ñu insérer leen ci circuit bi loolu nag lu ñuy liggéey la ndax gis nga liggéey emploi ça ne tombe pas du ciel emploi dafay topp la création de la richesse et la force économique moo tax ñun ñëpp on doit travailler d'abord chaque fois je le dis le seul problème qu'on a il est économique bu ñu créer la richesse mënuñu créer de l'emploi même l'auto-emploi bi ngay wax nii mën nga jël xaalis financer un jeune am na xam-xamam mais sur 10 jeunes peut-être kenn mooy percer finalement parce que environnement bi l'environnement économique l'environnement des affaires n'est pas propice à l'éclosion de ces startups du ñu am marché du ñu am débouché waxuma laa nag li nga xam ne emploi salarié la moo xam ci privé bi la jóge moo xam ci public bi moo tax il faut qu'on se fixe des caps te jublu ci liggéey boobu ñii ñëpp foofu la ñu jaar li ñuy dund ñi ñëpp ñiy dund nañ lu ko raw ay at ci gannaaw et ces caps là ont été fixés teewul lu ñuy xalaat la parce que am na l'emploi de manière générale waaye am na beneen sous-point bu ci nekk da nga wax le retour des cerveaux tey ñi ngi jël domaine bu mel ni les nouvelles technologies rawatina nag l'intelligence artificielle am na ay sénégalais yoo xam ne jàngi nañ ko xam ci lu bari fii Chine am na
am na ñoo xam ne au niveau mondial tey ay sommité lañ ci am na yoo xam ne ñu ngi wax di barki démb rek benn femme sénégalaise bu nekk États-Unis tey sommité la l'année passée rek jox nañ ko benn prix mondial ci intelligence artificielle. nu ñuy def ba ñoo ñëpp ci jamono joo xam ne ministre de la communication mi fi teew lancé na le New Deal technologique parce que ñëpp xam nañ ni l'économie numérique moo tiré l'économie mondiale maintenant nu ñuy def ba ñooñu ñu intéressé leen pour ñu dellu si ci réew mi en créant le cadre propice à la recherche un système de rémunération boo xam ne dina leen motiver mais la ca des nag patriotisme moo koy mottali am na niveau de salaire yoo xam ne peut-être Sénégal mënu ko waaye le plaisir de revenir chez soi et de travailler pour son